sama xel sëf ma ci doj génne ma sama biir kër maak sama njaboot takkale maak sama famille lu ma gode ci mbedd mi lay fanaane cëy yàlla waaye waatal sa xel ci yàlla te xam ne ëllëg yamal xiyaam jëf ju baax rek ay tax nga jàll yow mi ma liggéey ba ma dof toog sa biir kër ut sa njaboot to doo dox ba xoof maa ngi ni torox def la ay mbokk ndax feebaru xel bi ma yàlla teg tax ñu bedd ma génne ma seen biir ma nekk ci mbedd mi di dox yeneen allée yow li lépp yaa ma ko teg maa ngi ni xametuma lu nëpp wala lu forox lu weng wala lu jub yow sama waay lii metti na ali ma teg ni deli lii metti na ali ma teg ni deli lii metti na feebaru ñu bedd ma feebaru yow nit ku bon ànd ak sëriñ bu bon di jëf ju bon yàq doomu jàmbur ba noppi di wër ci koñ bi naan da doon tux bon seytaane mi leen jay ba tax ngeen sëf ma ci doj bu ëllëgee dina leen fa tay leen a may bàyyi leen ak seen bopp xam ngeen sax li leen fay xaar kon jarul lista xaar bàmmeel buy tàkk bay sa xaar gisuma lu ko fi jar fii ci duniyaa du alal du kër du lu tax nga war a mën a tayle sa dund ci ay bàkkaar li la ko jaral dakaa jarul ëllëg yombal xiyaam ay ngërëy leen di xaar ne lii metti na lii koy soof ni ne lii metti na brother man na nga moytu bépp xeetu sinébar bu la mën a yóbbee bii feebar àndal rek sa xel la not sa bakkan ndax ba génnewul waaye xam na nu bopp attan feebaru xel bul ko ambal di ko lor kii manta wana lor kii warta yore doom ndax àndul ak sa doom galaw waay sama waay nang ko xoolee batu yaay rakk wala mag bul ko def yëfu saay saay bul ci jéema teg sa nafsu leen ko teg ni deli lii metti na alen ko def ni deli lii metti na feebaru xel bedd ma metti na feebaru xel ñu ma nawtal yóbbu sama xel sëf ma ci doj génne ma sama biir kër tas sama njaboot takkale ma ak sama famille lu ma gode ci mbedd mi lay fanaane dañu ma nawtal yóbbu sama xel sëf ma ci doj génne ma sama biir kër tas sama njaboot takkale ma ak sama famille lu ma gode ci mbedd mi lay fanaane saa waay li may doon xel yaa ngi koy romb noor ak na wet doo ko bàyyi xel xamul lu saf mbaalu lewet yow xiif te du lekk mar te du naan ci mbedd mi lay fanaan yërmande foo ko romb aju mooy feebar te du faju jël ko pat ko toppatoo ko bu feebaree nga faj ko bul ko bàyyi ci mbedd mi ci sedd bi muy xiif ak raf lee ñu koy toroxal di ko sacrifier ngir alalu àdduna lii ñaaw naa lii dafa ñaaw bul ko jànni bul ko xalab fexal utal ko barab xanaa gis lu nu mu mel dafa am feebaru xel bul ko jànni bul ko xalab fexal utal ko barab xanaa gis lu nu mu mel dafa am feebaru xel. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa adduna bi ñoo ngi leen di nuyu ci Ànd Taxawu ñu Wéradi TV fi ñu leen daan nuyoo di leen nuyu fii tey nekk ci Thiès nekk ci bërëb boo xamante ni tey bu ñu ko gisee dinañ ko xàmmee ndax heure bi daaw teewoon nañu fi liggéeyoon fi liggéey bu am solo mu jëm ci bisu Cheikh Abdoulaye Yakhine Diop mu nekk ku liggéeyal yàlla nekk góor yàlla tegi ba tey mu jóge fi ñuy def màggal doomam di ko def daaw mu woowoon ñu ci ñëw liggéey fi bu fekkoon ne liñ fi def daaw dara neexu ko ci ren du ko feddaliwaat waaye moo woote waat ren ne la ngeen defoon daaw ci sama bisu baay bi kawe na sama njort neex na ma lool te bu ma sañoon ren ngeen defaat ko mu nekk liggéey boo xamante ne nii yaakaar naa adduna bi miin nañ ko muy liggéeyu Ànd Taxawu ñi wéradi ñi nga xamante ne malade mental yi rek mooy seen yitte seen guddeeg seen bëccëg
naaj wu tàng xamuñu ker gu sedd xàmmeewuñ dara ngir dimbale jaami yàlla yi nga xamante ne ñoo nekk ci mbedd mi ni mu ko waxee woon daaw saa bu sama bisub baay bi ñëwee ñëpp dañu koy yëg ba mu des ñi nekk ci mbedd mi te am tawatu wéradi xel ni may def ban yëg ko mooy yéen waa And Taxawu ñu wéradi yéenay ñëw dimbale ma ci ndax yéen rek laa ci yaakaar ndax bu dul yéen ñoom duñ ci yëg seen bopp te ñëpp dañ cee war a yëg seen bopp loolu andi ñu fi daaw andiwaat ñu fi ren ñu war fee liggéeyaat lu raw lañ fi liggéeyoon daaw ndax yàlla baaxoowul wàññiku yokk la baaxoo kon bu nu fi ñëwee daaw def fi loo xamante ne woowaat nañ ñu ren dinañ fi def loo xam ne déwén waxuma la woo waaye dañ ñuy wëri ndax loolu la ñu baaxoo fépp fu ñu dem rek danañ fa bàyyi loo xamante ne nii bu nu fa jógee képp ku fa nekk di nga ñu bàyyi xel te di nga ñu bëgg a gisaat kaddu yi du mën a gudd dañuy ànd ak Baye Sidi Ndiaye numéro 2 mi nga xamante ne yàgg ngeen koo miin ci écran bi yaatal tey Baye Sidi teewaayam fii ak tey naka la bëgg a liggéey ci wanag wi ak nan la bëggee tey ñu taxawee ko fi ba bu déwénee rek waxuma la woo waaye dañ ñuy wëri sax ndax bëgg ñu ñëw def leen fi defaatoon ndax liggéey bu rafet buñ fi war a def incha allah salaamaaleykum Baye Sidi. ak sa salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Sénégal mbokki àdduna wërngël képp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen bëggee di leen màggal di leen jox seen wàccuwaay jaajëf Baye As ñu ngi lay nuyu bu wér ñëw teew si fii si Kees rek fas yéene fee liggéeyal si yàlla suñu borom liggéey bi nag du dara lu dul teg ko si sellaange kese parce que lu rafet ku nekk ko bëgg lu ñaaw kenn soxlawu ko lu rafet nag buñ koy tudd si doomu aadama bi koy jëf lañ ko mën a gis si doomu aadama bi koy jëf si la mën a nekk yéenante jàmm sellal xol yi xàcceendoo dóorandoo bokk ndey bokk baay loolu daal mooy sama ubbite ci wax ji. tey boo doon ñaax ñi nga xamante ne ñooy membre And Taxawu ñu wéradi ci ban facette lañ war a liggéeyee ba seen liggéey gën a taaru tey ci Thiès ba tey ku leen bàyyi wutoon xel tey mu bàyyi leen xel. waaw nangulante bi si njëkk mooy déglu njiit mi parce que mbooloo moo gis am na bopp lu amul bopp du dem njiit mi na digle lu rafet ñi topp ci ginnaaw njiit mi it nangu ndigal bu ko defee càllale gi day dox te dara du jàdd beneen bi ci des mooy kenn ku nekk si ñun responsabilité nga xam nga li la jële sa kër indi la fii kon kenn waru fee ñëw jëf fi jëf ju ñaaw joo xam ni buñ ko nettalee ku ko dégg rus kon nañ rafetal xol yi buñ rafetalee xol yi rek lépp day jaar yoon jaajëf Baye Sidi ñoo ko déggandoo mu nekk membre bu am solo ci And Taxawu ñu wéradi féete ci wanag wi di ci liggéey bu am solo boole ceeg sutura lu ne mu di ko gis ci wanag wi lu ne mu di ko dégg waaye kenn du dégg mu toog nettali ko te li laaj wanag wi gën a laaj la am muy sutura Tos As Mbaye mi nga xamante ne tey moom la ñu fekk si ci Thiès nga xamante ne keroog bi maire bi woote ne daa bëgg ñu liggéeyal ko daf ne ren damaa bëgg ñu def ko ñaari fan loolu nag lañ bëgg a xam lan mooy jubluwaayu ñaari fan yi mu bëgg ñu def ko Thiès tey ba tax loolu bi mu ko waxee ñu waxtaan ci membre du bureau ñu ànd ci lan ma waral Tos As ne ren màggal gi damaa bëgg mu nekk ñaari fan fii ci Thiès. waaw asalaamaaleykum waa association And Taxawu ñu wéradi te yàlla rek tax waaw maa ngi ziar ñëpp di leen nuyu di wax ni yàlla na yàlla laf cat ndax nga woote ñu wuy si la vraiment dafa neex te it sama xol sedd na ba raw glace waaw li may wax boo gisee ma koy wax souvent man damay ne ci dëkk bi di taseeg ñoom ñu tilim lool ku ma ci taseel ngay wokkatu di ma woon ni ma sax man mi war naa sanku bon te fii def fi sax 48 heures tuuti na su ma sañoon chaque semaine ñu sang gars yi parce que ñoom ci ñun lañ bokk te wax dëgg yàlla suñuy frère lañ comme ni ma koy waxee comme chaque jour suñuy frère lañ suñuy doomi ndey lañ suñuy lépp lañ kon donc gars yi ñu ngi tàllal suñuy loxo même bu gàmmu gi weesoo dama leen di ñaan ngeen di ñëw par 15 jours bu ne wala chaque fin du mois maa ngi leen koy ñaan te yàlla suñu borom rek tax waaw bëgg nag ngeen jàpp dooleel région yi ba ñu mën a dimbali malade mental yi waaw di woowaat Thiès yëpp nag ci association And Taxawu ñu wéradi te yàlla rek tax. Tos As yenn jafe-jafe lay am fii ci malade mental yi ci liggéeyam fii ci biir Thiès depuis mu nekk feek léegi ak nan lay liggéeyee pour tey ndawi Thiès yi mën a ñëw jàppale ko ci liggéey bi ba tax sax bu màggal gi ñëwatee dañ naan waa Thiès nañ dem rek teewal ñu fa jarul waa Dakar di ñëw. waaw parce que dafa am membre yu bëri yu bokk Thiès yoo xamee ni au niveau de Dakar la ñu bokkee mais ñoom ñu ngi dëkk ci région de Thiès
te it liggéey bi du liggéeyu kenn nit te à chaque fois boo ne ci ñu liggéey ñaari nit ngay gis wala ñett te ñu mat fi 20 wala 25 personnes nekk ci association bi war nañu mën a talal seen i loxo wane ni ñoom ñii ci association bi lañ bokk mais Thiès lañ dëkk de ce fait que ñu recensé leen ba bu ñu amee descente ñu mën dem di leen woo ñu ñëw di jàpp ci liggéey bi ñi nga xamee ni nag dañoo gis liggéey bi mu rafet ci ñoom te ñëwaguñu ñu ngi leen di woo pour ñu ñëw jàpp ci parce que ñun ak ñoom ñoo ci yem te suñuy frère lañ koy defal te yàlla rek tax waaw. jërëjëf Tonce As ci loolu ndax mënoo nekk Thiès am fi 25 membres te boo wootee am ñaari membres te it liggéey bi li ñuy wax rek nekk ci di joxe neex na nekk ci di joxe di wax neex na waaye nag ñu woote ci terrain bi nga wàcc mooy liggéey bi dëggantaan ndax foofu la jaayanteeg yàlla gi nekk wàcc di jànkanteeg malade mental yi di leen dimbale di leen sang di leen jox ñu lekk di leen jox ñu naan bokk naa ci rek doyut boo ci bokkee ba pare da ngay wane sa bopp wane na man kat ni ma ci bokkee nii la ndax lii laa gis ñi ma fekk si di ko def ma nekk ci mooy di wàcc ci terrain bi tey liggéey di joxe bàyyi wax ji tey liggéey wàññi wax ji bu baax a baax ndax mbir mi moom wax doxalu ko affaire yi da ngay boole wax ak jëf te jëf ji nag ci terrain bi la gën a nekkee waaye saa bu ñu wootee ñaari membre génn ñi de tëdd seen i kër naan gars yi ñi ngi ci terrain bi loolu moom wax ju yàqu la rek waaye wax dëgg yàlla 25 membres waruñu fee mën a nekk tey ñu naan waa Dakar yi ñoo ñëw fii pour def fi descente tey bi ñu ñëwee wooteet gisaguñ ku dëkk Thiès xaj na fii ak ci kanam tuuti dinañu yëg si incha allah bala ñoo jeexal dañuy jox yaa Adama Sène mi nga xamante ne ñëpp xàmmee nañ ko ci K100 yaa Adama fu association bi wootee mu jóg taxaw ñu koy gis toujours ci ay teewaayam lan moo motivé yaa Adama ba fu ñu wootee ci affaire malade mental yi rek moom dootu am sago dem rek lay gis. waaw sant yàlla d'abord waaw Baas gis liggéey bu rafet bi ngeen ci liggéey rek mu motivé ma tax ma ne incha allahu rabbi sama càmmiñ yi fu ñu teg seen tànk rek suñu teggee yaa Adama gën a teg incha allah. boo amoon looy yokk ci association bi lan la. waaw ñu gën a farlu rek ñu gën a farlu gën a boole xol yi ñuy xàccandoo di dóorandoo ndax ñu mën a am ndam incha allah. jërëjëf yaa Adama ñu boole xol yi xàccandoo dóorandoo bokk ndey ak baay ñu tëje ko ak suñu président Baye Pape Niang nga xamante ne tey lii lépp mooma li ma koy wax rek lu ci waay am bu dee 125 yi faaw yàlla jox la ko ndax yaa woote liggéey bi ba pare yaatal ne ñëw leen ñu ànd liggéeyal yàlla te yàlla rek tax ba pare woote ko ba pare yaa fuusoo ci nag fu ñu gis gaa yi gis la léeg-léeg sax ñu gis la te duñ gis gaa yi te loolu yaa fuus du ko def bu la neexoon nit nga wane ne maa ko woote jaay ci doole wala wane ci loo ci wër te wane loolu lépp amu ci bu ñu waxee nga ne ki fi wàcc tey ak ki fi wàcc suba ñëpp benn lanu Baye Pape tey sa teewaay fii ci Thiès ñaareel bi yoon ci màggalu si Ablaye Yakhine Diop lan la def ci yow. sant yàlla la def ci man dellu di santaat yàlla waaye di ko sante membre association an taxawu ñu wéré di ñëpp ndax Olof Njaay day faral di wax naan feccum liir bu neexee nday jaatee ca mbagg ya te lu kenn mën ñaara ko dàq di gàcce ngalaamal jàmbaar yi nga xamante ni tey xam nañ ni bisu liggéey la kenn ku nekk ngi xëy di uti loo def ci sa njaboot waaye ñoom ñu bàyyi seen yitte bàyyi seen kër yi wan ginnaaw seen njaboot yi ñëw di taxaw ñi nga xamante ni amaana nattub yàlla la leen yàlla teg ba tax ñu nekk ci mbedd mi ñu féetewoo ak ñoom ni leen ñun ak yéen ñoo bokk benn ndey ñoo bokk benn baay kon ñooñu laa ciy sant di leen gërëm ndax lépp ñooma man damay wax ni tey jii bu ma neexee ma ni fi mu toll nii man sama waar mat na ndax xam naa ni yéen ñàkk ki ñaan baax woyof laabir su leen neexoon ngeen ni ñu sunu yoon nekkul ci ay malade mental waaye defu leen ko leer na ma ni fu ma nekkul bu ngeen fa nekkee lépp rafet fu ma nekkul su ngeen fa nekkee lépp rafet waaye nag descente bii tey daa am tiis wu métti wu may yëg ci sama biir xol te ni ma koy yëgee noonu la ko membre association bi yëpp di yëgee di sàkku ci ñu ñuy seetaan ñëpp ñu ñaanal ñu yàlla teggi yan boobu te woyofal ko ba kookee sunu borom delloo si ko ci sunuy loxo yàlla xam na ñun xam nañ yàlla na ko yàlla defal tawféex sant nañ bu baax waa diaspora bi duñ leen bàyyi benn yoon liggéey bi picc nga ci kaw xel maa ngi ci suuf te Baye Mansour Diagne doy na ci seede
bi mu ñëwee Sénégal lépp lu mu jàppoon da koo bàyyi nekkandoo ak ñun 24 heures sur 24 fu ñu dem mu ànd ak ñun te leer na ma ni noonu ko Baye Mansour Diagne defee képp koo xamante ni yaa ngi bitim réew yaa ngi yàkkamti yàlla indi la Sénégal ba nga mën a àndandoo ak ñun ci terrain bi waaye di sant tey gërëm képp ku ñuy jàppale ci ay yére yu baax wala ay tubéy wala ay dàll wala lépp lu mënti doon di sàkku ci association taxawu ñu wéré di ca kaw ca kanam te yàlla rek tax yàlla bu ñu ci dara jëlee te yàlla rek tax yàlla nañ ko liggéey tey yàlla bu ñu gis suñu bopp yàlla bu ñu bew yàlla bu ñu naw suñuy jëf yàlla nañ ci yàlla may kattan ba ñu àggale ko ak suñu yéene lu ñu yàlla nar a fay ci kaw àdduna yàlla nañu ko dencal ba ëllëg yomal xiyaam su dee mënta ñàkk bu mënta ñàkk yàlla nañu ko yàlla fajalee malade mental yi. mu nekk Baye Pape président ñëpp min ko muy koo xamante ne ni xolam bu rafet ak maanaam am yërmandeem ci malade mental yi moom foo ko natt weesu na ko di jaajëfal mbooloo mi yëpp nag ci sunu ginnaaw ndax ni mu ko waxee tey ku ci xëy am na foo xëy dugg mais ñoom ñu xëy ne tey dara du suñu yite lu dugg ci mbedd mi dimbale jaami yàlla yi xiif mar sonn rafle te war leen a dimbale te ñun rek la ñu yaakaar ñun ñu war a xëy tey dugg ci terrain bi defal leen loolu di ñaan rek ni mu ko waxee leelu ki mu wax xel yëpp dem na ci tey jii lu fi waay liggéey rek bu ko suñ borom defee yiw yàlla na ko sotti ba yen bi woyof ba suñ borom delloo siwaat ko ci suñu biir balaa yàgg tey lu ñu fi liggéey rek yow lañ ko tuddee xam nga xam nañu yàlla xam na li ci xol yi yàlla rek xam na ko wallahi asim bu ñu mënoon a tey jël si la tey du ñu ñëw fii te ñëwoo waaye nag yàlla xam na li ci xol yi lépp lu ñu fi liggéey tey muy yiw suñ borom yàlla na ko sotti ci sa kaw génn la foofu balaa yàgg barke borom daaru yóbbu sama xel sëf ma ci doj génne ma sama biir kër maak sama njaboot takkale maak sama famille lu ma gode ci mbedd mi lay fanaane cey yàlla bàyyi waatal sa xel ci yàlla te xam ne ëllëg yamal xiyaam jëf ju baax rek ay tax nga jàll yow mi ma liggéey ba ma dox toog sa biir kër ut sa njaboot to doo dox ba xoof maa ngi nii torox def la ay mbokk ndax feebaru xel bi ma yàlla teg tax ñu bedd ma génne ma seen biir ma nekk ci mbedd mi di dox yeneen allée yow li lépp yaa ma ko teg yaaram naka mu lépp jàmm yooyu jógal yaa ngi am taw feex waaw dañoo bëggoon nga ñëw ñu dem nga sangu changer yére lekk après nga ñëwaat tëdd bismillah dara bi waaw solo daale waaw premier voyage rek la ñuy xam après ñu dem waaw sa xel ci yàlla te xam ne ëllëg yamal xiyaam jëf ju baax rek ay tax nga jàll yow mi ma liggéey ba ma dox toog sa biir kër ut sa njaboot to doo dox ba xoof maa ngi nii torox def la ay mbokk ndax feebaru xel bi ma yàlla teg tax ñu bedd ma génne ma seen biir ma nekk ci mbedd mi di dox yeneen allée yow li lépp yaa ma ko teg maa ngi nii xam ne tuma lu nëbb wala lu forox lu weng wala lu jub yow sama waay lii metti na lii ma teg ni deli lii metti na lii ma teg ni deli lii metti na feebaru ñu bedd ma feebaru yow nit ku bon ànd ak sëriñ bu bon di jëf ju bon yàq doomu jàmbur ba noppi di wër ci koñ bi naan danoon tux boon seytaane mi leen jay ba tax ngeen sëf ma ci doj bu ëllëgee dina leen fa tey leen a may bàyyi leen ak seen bopp xam ngeen sax li leen fay xaar kon jarul lista xaar bàmmeel buy tàkk bay sa xaar gisuma lu ko fi jar fii ci duniyaa du alal bu kër du lu tax nga war a mën a tayle sa dund ci ay bàkkaar li la ko jaral dakaa jarul ëllëg yombal xiyaam ay doy leen
fajaale dañ lay fajaale waaw da nga waaw dañuy def ndànk rek dañ lay fajaale ngir jëmmi yàlla te yàlla rek tax wallahi dañ lay toppatoo te yàlla rek tax waaw amul benn problème dañ lay jox nga ndekki ba suur te yàlla rek tax waaw jàpp si rek waaw dañ lay jàpp te yàlla rek tax boo bëggee ñu jox la puus wala ñu jox la kii ah mala yaakaar ci moom 200 000 500 000 1 million moo ñu gënal fat suñu moroomu jaam boo xamante ni sunu borom dafa wàcc ci moom tawatu wéri di xel ñu abandonné ko ba noppi sànni ko ca mbedd ma mu jaaxle lool heure ndekki bu jotee du ndekki bu heure añ jotee du añ kenn ku nekk ci ñun boo ko xoolee ci sa bopp bu heure ndekki jotee te ndekki woo foo mënti dugg da nga fa dugg lijjanti loo ndekkee bu heure añ jotee noonu bu heure reer jotee noonu moom mi nga xamante ni suñu borom dafa wàcc ci moom tawatu wéri di xel ana tey bu heure ndekki jotee fan lay ndekkee bu heure añ jotee fan lay añee te ñi nga xamante ni ñoom la yaakaar ni bu demee ci ñoom dinañ ko dimbali ci lu mu lekk dañ koy toroxal ba noppi daal di koy toroxal sànni ko ca mbedd ma te ñoom ñun ci ñun lañu bokk nañu xam ne malade mental yi ci ñun lañu bokk. bul ko jànni bul ko xalab yow nit mooy sa garab xanaa gisoo gis sa wet dafa am feebaru xel yaa ngi koy romb noor ak na wet doo ko bàyyi xel xamul lu saf mbaalu lewet yow xiif te du lekk mar te du naan ci mbedd mi lay fanaan yërmande foo ko romb aju mooy feebar te du faju jël ko pat ko toppatoo ko bu feebaree nga faj ko bul ko bàyyi ci mbedd mi ci sedd bi muy xiif ak rafle ñu koy toroxal di ko sacrifier ngir alalu àdduna lii ñaaw naa lii dafa ñaaw bul ko jànni bul ko xalab fexal utal ko barab xanaa gis lu nu mu mel dafa am feebaru xel bul ko jànni bul ko xalab fexal utal ko barab xanaa gis lu nu mu mel dafa am feebaru xel bu heure ndekki jotee nga gis malade mental bi sa buntu kër wala sa koñ wala fi nga dëkkee xamal ni
xiif moo tax mu ñëw foofu noonu sa buntu kër te xamul nu mu la koy waxee yàlla joxu ko xel moom la mën a waxee ni dafa xiif nga daal di yëkkati li nga xamante ni moo di kaasu ndékki daal di ko koy jox te yàlla rek tax bu dee heure añ noonu bu dee heure reer noonu moom mi nga xam ni suñ borom dafa wàcce ci moom tawatu wéré di xel moom de taw bi yëpp ci kawam lay taw waaye moom de nawet bi yëpp ci kawam lay taw. jël ko fat ko toppatoo ko bu feebaree nga faj ko yaram li rek doy na waar yërmande jël ko fat ko toppatoo ko bu feebaree nga faj ko yaram li rek doy na waar yërmande. Sénégal sunu gaal la ñuy laaj sunu biir réew lu tax duñu bàyyi xel ki am feebaru xel ki ngay romb seexlu ko bu la jubee nga daw ko xanaa ga moo li yàlla wax nit ku ne di nga dugg ci pax def ci lu baax te yàlla tax te xam ne yàlla li mu bind nit la ci gën a bëgg te moom la yàlla teral yërmande ci yow la yaakaar bul tas yaakaar bay ci sa waar yërmande jël ko fat ko toppatoo ko bu feebaree nga faj ko yërmande doof du doof def la def ci moom wareef la bul ko daw ko beddi ko ci ñun la bokk xoolal nim delke ñun ñoo ko bokk jàppal ni sa baab ta war la dafa waab warul du lekk du naan du am famille fanaan gëstu leen ko ci mbedd mi gëstu leen ko si sedd bi nga gis mbedd mi di ko xoolee bëtu dof bi dafal ci moom yërmande ku ko yërëm yàlla gërëm dafal ci moom yërmande baay waslu ci àq moom dundam dafa wéet nañ ko jël taf sunu wet toppatoo ko bañ ko beddi ndax moom ci ñun la bokk buñ ko bàyyi mu dem nañ ko tee xamul fu mu jëm dafa takkalikook sagoom nañ ko yërëm jàppale ko jëm ci def ñun lu ñu man na ci ku ne dugal loxoom te yàlla rek a tax surtout ma yow état ti dois régler sa cas am nga ci part de responsable ndax yéen a ñu jiite li waroon a doon seen yitte jàppale malade mental yi ñu abandonné moo gën di tasaare seen alal ci xawaare soli askan bi de loin toog seen bon coin di kappo akare bàyyi ñi ci torox tànge di kappo akare bàyyi ñi ci dumuranke di kappo akare bàyyi yóbbu sama xel sëf ma ci doj génne ma sama biir kër maak sama njaboot takkale maak sama famille lu ma gode ci mbedd mi lay fanaane ci yàlla bàyyi waatal sa xel ci yàlla te xam ne ëllëg yamal xiyaam jëf ju baax rek ay tax nga jàll yow mi ma liggéey ba ma dof toog sa biir kër ut sa njaboot to doo dox ba xoof maa ngi nii torox def la ay mbokk ndax feebaru xel bi ma yàlla teg tax ñu bedd ma génne ma seen biir ma nekk ci mbedd mi di dox yeneen allée yow li lépp yaa ma ko teg maa ngi nii xametuma lu nëpp wala lu forox lu weng wala lu jub yow sama waay lii metti na lii ma teg ni deli lii metti na lii ma def ni deli lii metti na ñu bedd ma sëriñ bu bon di jëf ju bon yàq doomu jàmbur ba noppi di wër ci koñ bi naan da doon tux bon seytaane mi leen jay ba tax ngeen sëf ma ci dëkk bu ëllëgee dina leen fa tay leen a mëy bàyyi leen ak seen bopp xam ngeen sax li leen fay xaar kon jarul lista xaar bàmmeel buy tàkk bay sa xaar gisuma lu ko fi jar fii ci duniyaa du alal du kër du lu tax nga war a mën a tayle sa dund ci ay bàkkaar li la ko jaral dakaa jarul ëllëg yombal xiyaam ay doroy leen di xaar na lii metti na lii koy soof ni
nga moytu bépp xeetu sinébar bu la mën a yóbbee bii feebar àndal rek sa xel te noot sa bakkan ndax bët yéenewul waaye xam na nu bopp attan feebaru xel bul ko ambal di ko lor kii manta wana lor kii warta yore doom ndax àndul ak sa goom galaw waay sama waay nang ko xoolee batu yaay rakk wala mag bul ko def yëfu saay saay bul ci jéema teg sa nafsu leen ko teg ni de lii metti na leen ko def ni de lii metti na feebaru xel metti na metti na feebaru xel ma nawtal yóbbu sama xel sëf ma ci doj génne ma sama biir kër tas sama njaboot nakale ma ak sama famille lu mu gode gode ci mbedd mi laay fanaane dañu ma nawtal yóbbu sama xel sëf ma ci doj génne ma sama biir kër tas sama njaboot nakale ma ak sama famille lu mu gode gode ci mbedd mi laay fanaane sa waay li may dondone li metti na sama xel sëf ma ci doj génne ma sama biir kër ma sama njaboot takale ma sama famille lu ma gode gode ci mbedd mi laay fanaane ci yàlla waaye waatal sa xel ci yàlla te xam ne ëllëg yamal xiyaam jëf ju baax rek ay tax nga jàll yow mi ma liggéey ba ma dox toog sa biir kër ut sa njaboot te doo dox ba xoof maa ngi ni torox def la ay mbokk ndax feebaru xel bi ma yàlla teg tax ñu bedd ma génne ma seen biir ma nekk ci mbedd mi di dox yeneen allée yow li lépp yaa ma ko teg maa ngi ni xamatuma lu nëbb wala lu faax lu yeng wala lu jub yow sama waay lii metti na lii ma teg ni de lii metti na lii ma teg ni de lii metti na feebaru xel ñu bedd ma feebaru xel yow nit ku bon ànd ak sëriñ bu bon di jëf jëf ju bon yàq doomu jàmbur ba noppi di wër ci koñ bi naan da doon tux bon seytaane mi leen jay ba tax ngeen sëf ma ci doj bu ëllëgee dina leen fa tey leen a may bàyyi leen ak seen bopp xam ngeen sax li leen fay xaar kon jarul lista xaar bàmmeel buy tàkk bay sa xaar gisuma lu ko fi jar fii ci duniyaa du alal du kër du lu tax nga war a mën a tayle sa dund ci ay bàkkaar li la ko jaral dakaa jarul ëllëg yombal xiyaam ay doy leen di xaar ne lii metti na lii koy soof ni lii metti na brother man na nga moytu bépp xeetu sinébar bu la mën a yóbbee bii feebar àndal rek sa xel te noot sa bakkan ndax bët yéenewul waaye xam na nu bopp attan feebaru xel bul ko ambal di ko lor kii manta wana lor kii warta yore doom ndax àndul ak sa goom galaw waay sama waay nang ko xoolee batu yaay rakk wala mag bul ko def yëfu saay saay bul ci jéema teg sa nafsu leen ko teg ni de lii metti na leen ko def ni de lii metti na feebaru xel bedd
biir kër tas sama njaboot nakale maag sama famille lu mu gode gode ci mbedd mi laay fanaane dañu ma nawtal yóbbu sama xel sëf ma ci doj génne ma sama biir kër tas sama njaboot nakale maag sama famille lu mu gode gode ci mbedd mi laay fanaane sa waay li may doone le maintenant xamatuma lu nëpp wala lu faax lu leng wala lu jub yow sama waay lii metti na alin ma teg ni deli lii metti na alin ma teg ni deli lii metti na sëriñ bu bon di jëf ju bon yàq doomu jàmbur ba noppi di wër ci koñ bi naan da doon tux bon seytaane mi leen jay ba tax ngeen sëf ma ci dëkk bu ëllëgee dina leen fa tey leen a mëy bàyyi leen ak seen bopp xam ngeen sax li leen fay xaar kon jarul lista xaar bàmmeel buy tàkk bay sa xaar gisuma lu ko fi jar fii ci duniyaa du alal du kër du lu tax nga war a mën a tayle sa dund ci ay bàkkaar li la ko jaral dakaa jarul ëllëg yombal xiyaam ay doon leen di xaar Li metti na li koy soof ni li metti na brother man na nga moytu bépp xeetu sinébar bu la mën a yóbbee bii feebar àndal rek sa xel te not sa bakkan ndax ba génnewul waaye xam na nu bopp attan feebaru xel bul ko ambal di ko lor kii manta wana lor kii warta yore doom ndax àndul ak sa doom galaw waay sama waay nang ko xoolee batu yaay rakk wala mag bul ko def yëfu saay saay bul ci jéema teg sa nafsu leen ko teg ni deli li metti na alen ko def ni deli li metti na sama xel sëf ma ci doj génne ma sama bi ay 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 na li metti na feebaru xel tax ñu beddi ma feebaru xel tax ñu beddi ma dañu ma nawtal yóbbu sama xel sëf ma ci doj génne ma sama biir kër maag sama njaboot takkale maag sama famille lu mu gode gode ci mbedd mi laay fanaane ci yàlla bàyyi waatal sa xel ci yàlla te xam ne ëllëg yamal xiyaam jëf ju baax rek ay tax nga jàll yow mi ma liggéey ba ma dox toog sa biir kër ut sa njaboot te doo dox ba xoof maa ngi nii torox def la ay mbokk ndax feebaru xel bi ma yàlla teg tax ñu bedd ma génne ma seen biir ma nekk ci mbedd mi di dox yeneen allée yow li lépp yaa ma ko teg maa ngi nii xamatuma lu nëpp wala lu faax lu leng wala lu jub yow sama waay lii metti na alin ma teg ni deli lii metti na alin ma teg ni deli lii metti na feebaru xel ñu beddi ma feebaru xel tax ma yow nit ku bon ànd ak sëriñ bu bon di jëf ju bon yàq doomu jàmbur ba noppi di wër ci koñ bi naan da doon tux bon seytaane mi leen jay ba tax ngeen sëf ma ci dëkk bu ëllëgee dina leen fa tey leen a mëy bàyyi leen ak seen bopp xam ngeen sax li leen fay xaar kon jarul lista xaar bàmmeel buy tàkk bay sa xaar gisuma lu ko fi jar fii ci duniyaa du alal du kër du lu tax nga war a mën a tayle sa dund ci ay bàkkaar li la ko jaral dakaa jarul ëllëg yombal xiyaam ay doon leen di xaar na li metti na li koy soof ni na li metti na brother man
moytu bépp xeetu sinébar bu la mën a yóbbee bii feebar àndal rek sa xel te not sa bakkan ndax bët yeniwul waaye xam na nu bopp attan feebaru xel bul ko ambal di ko lor kii manta wana lor kii warta yore doom ndax àndul ak sa doom galaw waay sama waay nang ko xoolee batu yaay rakk wala mag bul ko def yëfu saay saay bul ci jéema teg sa nafsu leen ko teg ni deli li metti na alen ko def ni deli li metti na alhamdulillahi rabbil alamin ñoo ngi dellu di santaat yàlla suñu borom benu suñu borom wommatee ñu ànd ak association taxawu ñu wéré di ñëw fii ci diwaanu Thiès ñëw ci barabu Serigne Abdoulaye Yakhine Diop di ñaan yàlla na yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem doomam ju sell jim fi bàyyi muy yaa saybata yàlla na ko fi yàlla bàyyi mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. descente bi nga xamante ni nag moom lañ fi ñëw def bari na lum ñuy dal dajeeg malade mental fekk ci moom xaalis te malade mental bi li ñu fekk ci moom ci xaalis mën naa wax ni bu matul fanweeri junni tamit la ko manqué bariwul ñu fas yéene jël xaalis boobu nga xamante ni la ñu fekk ci moom duñ ci jënd ndox duñ ci jënd tàngal duñ ci jënd dara daañu dem ba ci bërëb biñ ko jëlee moom nag duñ ko wane waaye daañu dem ba ci bërëb biñ ko jëlee wër ay mbokkam bu ñu leen gisee ku bokk ak moom deret ci ndey wala ci baay wala muy doomam ñu yëkkati xéewal gi nu fekk ci moom jébbal ko ko xam ni lii la ñu fekk ci ñoom buñ leen yokkatul waruñu leen a wàññi moo tax lépp loo xamante ne xaalis la bu ñu fekk ci malade mental dañu koy jël yóbbu ko ba ci ay mbokkam jébbal leen ko bu dee xam nañ ay mbokkam te yàlla rek tax su fekkente ni xamuñu ay mbokkam danañu ko jël yóbbu ko police wala gendarmerie déclaré ko ak xaalis bi ñu fekk ci moom lu ñu ca yoon digal nag ñu def ko waaye du doon dërëm boo xamante ni dinañ ko ci lekk wala ñu naan ko ci wala ñu def ci leneen lu dul loolu soo leen gisee nag wane wuñ malade mental bi ñu fekk xaalis bi parce que dañuy bañ ñu wane ko tey ñëpp yaakaar ni malade mental yi dañuy yor xaalis wala ñëpp jàpp ni malade mental bi fu mu toll mi ngay xaalis mën nañ koo gaañ ba das lu nekk xaj na ci loolee tax duñu ko wane. loolu la ñuy sante yàlla di wax ni tey ñu ngi ànd ak ci terrain bi ki nga xamante ni mooy jinney caméraman yi di Seydina Aline Diambé TV di ñaan yàlla nañu ko yàlla suñu borom fayal taxawaayam ci an taxawu ñu wéri di am na solo ak mboolem membre yi. kon deuxième voyage bi day nekk beneen wàll gi ci beneen côté ci biir Thiès. ñu jëli malade mental yëpp sang leen ngir ñu gis seen bopp yëg seen bopp ni am na tey lan lu xew ñu ngi siyaar baax Cheikh Mandaw Niang nekk mag ci man di garder barab bi yàlla nañu ko yàlla fayal. asalaamaaleykum yéen waa ànd taxawu ñu wéradi man dof bi ak samay moroom ñoo ñëw di leen nuyoo si. liggéey bu rëy bi ngeen jëmale ci ñun rafet na ndax fu ngeen toll yéen a ngi xëy suba ba jant so di ñu lijjanti ñi nekk ci diaspora bi seen liggéey rafet na lool ndax kenn ku nekk ci ñoom mi ngi ut ndimbal ngir teral ñu jéem ñoo faj ba ñu dellu si waat ci sunuy xel waaye ñi nekk Sénégal nag ñoom ñi ngi xëy di ñu lijjanti fu ñu nekk ñu fay jële di ñu yóbbu ci hôpital yi di ñu faj te yàlla rekk tax ma ni waa ànd taxawu ñu wéré di am ngeen ngërmande yàlla ma ni tawat bii ñu yàlla teg moo tax ku ñu romb seexluñu jaar naa ci moor xaw ma nu mu sant nee na ma jaar ngeen fa jaar naa ci ay da xaw ma fu mu dëkk nee na ma jaar ngeen fa liggéey bu rëy bi ngeen def ci Ibrahima Samb ñun ñëpp ñu ngi koy xaar ci yéen ndax jële ngeen ko ci mbedd mi faj ko ba mu wér lii ngeen di def Sénégal kenn mësu ko fee def ku dul yéen ba ma feebaree ba léegi kenn mësuma fekk ci mbedd mi di ma faj lu dul di ma toroxal ak sànne ka saaga
léeg-léeg nga bëgg teral sa doom daa di koy jox xeer ni ko dàqal dof bu ñuul bii ndax dalay xatal sama léeg-léeg sama biir buy metti bi daaneel ma fu ma tëdd di wañaaru ngir bëgg ku ma fa fekk dimbali ma ñu ni ma dàqal dof bu ñuul bii dañuy xatal ma ni léeg-léeg sama biir buy metti bi daaneel ma te fu ma tëdd di wañaaru ñu ni ma dàqal dof bu tilim bii dañuy xatal ay waay man dof bi sonn naa ay waay man dof bi jaaxle naa fekk ci mbedd mi di ma faj lu dul di ma toroxal ak sànne ka saaga léeg-léeg nga bëgg teral sa doom daa di koy jox xeer ni ko dàqal dof bu ñuul bii ndax dalay xatal sama léeg-léeg sama biir buy metti bi daaneel ma fu ma tëdd di wañaaru ngir bëgg ku ma fa fekk dimbali ma ñu ni ma dàqal dof bu ñuul bii dañuy xatal ma ni léeg-léeg sama biir buy metti bi daaneel ma te fu ma tëdd di wañaaru ñu ni ma dàqal dof bu tilim bii dañuy xatal ay waay man dof bi sonn naa ay waay man dof bi jaaxle naa ñaari weer a ngi nii lekkuma naanuma loolee tax yéen ngeen di fekk ñu ci mbedd mi di ñu dimbali ay waay man dof bi namm naa saay bokk wala leen ma dellu ca mbedd mi ñu dëkk du kër waaw wat bi de Pape li ci nekk mooy que ne li ci gën a am problème mooy léeg-léeg ngay jël malade di ko wat muy volonté wu di risque di xëccoo ak yow xëccoo yoo xamante ne day métti ba yow risque ngay demee parce que da nga koy wat à tout moment mën na dagg te yow su daggee aussi defet la ci yow donc nag yàlla dañuy sant yàlla parce que toujours rek dañ ciy dajeeg ñoo xamante ne ak lu ñu tàng yàlla dinañu dimbali ba ñu neutraliser ko ak expérience bi nga xamante ne moom la membre association bi am. waaw man nag maa ci boo dee seet man maa ci gën a feebar sax man maa ci gën a ñàkk mën a wat mais nag quand même ñu ngi sant yàlla parce que saa luñ song lu mu métti rek dañ ciy génn quoi waaw di sant yàlla daal mais nag xam naa ni moom kii moom métti na trop waaw kii ma tiim moom tàng na trop parce que téyewul bopp bi chaque instant moo ngi yëngatu moo ngi tourné di def yoo xamante ne soo deful ndànk rek da ngay dagg nga koy dagg. Fall lan nga ñu mën a wax jamono bi lan ngeen di defal malade bi ak lu tax ngeen ko koy defal. waa Mina moom wax dëgg yàlla ku neex a defar la ñëw na fii toog ni dafa bëgg a lettu bëgg a sangu ñu génneel ko moom moo def suwaam génne vaccin benn moom la bëgg ñoo ngi nii di ko lett suñ paree sangu ko solal ko yére toppatoo ko ba mu baax daal comme ni ko daan defee yaa ma gën a xam.
ak mbégte nag. tey jii yan lu tax yéen bu ngeen di taxawu malade mental ngeen am ci fierté te xam nañ ni létt nu mu méttee mais ngeen koy def ak mbégte lan la leen malade mental yi jaral ba tax ngeen def. waaw parce que dañuy dellu sant yàlla parce que lii leen daal mënoon nanoo daal te bu boobaa ñun dinañ bëgg ku nu taxawu comme yàlla nattu na dalu ñun nan leen di toppatoo ñoom ñem daal looloo tax dañ si am mbégte ak fierté ak sawarte gu mat sëkk ndax sunuy moroomu jigéen lañu dañuy am yëg-yëg bu doon ñu na. Ndeysaan mu mel ni am na métit woo xamante ni dal na leen fële ca Mboro muy malade mental bi nga xamante ni moom moo faat ki nga xamante ni moom moo di ndijaayam nan ngeen ko dundee en tant que jeune dëkk ca Mboro. waa mu metti loolu mu doon lu metti torop parce que fu ñu waxee ñu ne malade mental yi te ñun fu ñu leen tuddee dañ ñuy tudd kon metti nañu daal doon na lu metti loo xamante ni parce que loolu la naan malade mental moom ndax kooku moo ko yoroon biir këram ndijaayam la yor ko yor yaayam te yaayam genn wàll nit la handicapé la. mu tabaxal leen dëkkal leen biir kër yaayam sax la ko raye nijaay ji ñëw di nuyu si yaay ji foofu la ko jamee waaw. tey lan ngay lancer jeunes yi nekk Mboro. xanaa ñu mobiliser wu rek gën a kiyaat jàppaat malade mental yi gën leen a mën a taxaw gën leen a mën a soutenir parce que man taxawaay boobu laay xaar chaque jour si ñoom. Ndeysaan mu mel ni taxawaay bi nga xamante ni yéen a ngi koy def ci Mboro bu ko ndaw yëpp defoon kon jëye jooju mën naa am waaye xëj na dana yéex. waa dëgg la bu ko ñëpp defoon moom wax dëgg yàlla bu yàlla ne day am waaye kon du demee noonu mu demee daal waaw parce que damay woo sëni Mboro yëpp ak volontaire yi Mboro yëpp ñu jàppale nu te yàlla tax may ñu doole. ndax mën nga ñëw fàttali fan nga dëkk ci Mboro. moo ngi dëkk Diamaguène Kër Pathé Ndiaye. ay cëm yi ngi noonu nekk membre bu am solo moom yaa Ami Fall ñu ñëwaat ci ki nga xamante ni mooy Soxna Awa Dione jóge fële ca diwaanu Bargny lan moo tax ngeen di létt malade. waaw asalaamaaleykum président maa ngi leen di nuyu di leen ziar waaw malade bi de suñu moroomu jigéen la comme ñun nag ñoo ngi def ba mu baax ñu bëgg kaa defal ba mu baax te wax dëgg yàlla moom aussi amul benn problème mu ngi toog nangu ñu koy defaral ba mu baax. ndeysaan mu mel ni moom ay mbokkam ñu ngi koy taxaw. waaw ñoo ngi koy taxaw de ay mbokkam moom ñu ngi koy taxaw incha allah danañ ko defar ba mu rafet. tey lan ba xorom sedd. tey ban message ngay lancé ñeneen ñi am seen i mbokk bàyyi leen ci mbedd en tant que jigéen ñu leen di sàkku di leen ëmbal di leen fitnaal di leen toroxal ñuy dund ay jafe-jafe yu metti waaw ma leen di sàkku rek ku si am sa malade mental na nga ko yor ndax lii suñu borom moo ko teg jaam yi wax dëgg yàlla mënoon nañu ko teg waaye bu ñëpp doon toppatoo seen malade mental yi kon amaana association ànd taxawu ñuy wéradi duñu am place si dëkk bi mais ku am sa malade nag muy malade mental bu jigéen nga sànni ko loolu mooy sànni naa ko si góor ñi parce que jamono ji mooy loolu dafa toj ma leen di ñaan rek ku si yoroti sa malade mental bu jigéen dee ko téye même bu dee bu góor sax dee ko téye ndax wax dëgg yàlla soutien bi nga koy defaral da koy yokk courage mais boo ko bàyyee rek mooy sànk nga ko di ñaanal sama mbokk yi daal ñuy gën a farlu di gën a góorgóorlu xam ne lépp lu xew rek yàlla moo ko dogal. ndeysaan lépp lu xew yàlla moo ko dogal ñu ñëw ci soxna Jokko nekk ci yëre yi tey xam naa ni tey Baye Younous Traoré bu gisee yaa Jokko xolam dina sedd ki nga xamante ni moom moo di Baye Habib Lo su gisee soxna Jokko ñaa moom it fi mu taxaw nii nekk ci yëre yi soxna Jokko lan nga ñu mën a wax ci. liggéey bi nga xamante ni tey nekkal nga ki nga xamante ni moom mooy Younous Traoré ak ki nga xamante ni mooy Baye Habib Lo nekk ci yëre yi lan moo la boole ak yëre yi. waaw salaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar yëre yi doon na loo xamante ne nii mooy yi nga xamante ne moom la ñu war a solal malade mental yi ñu koy def nag ca yàlla ji rek tax jiital ci suñu boroom njëkkee ko ci jiite ko ci moom lépp luñ fi def rek def nañ ko te yàlla ji rek tax pour malade mental yi. mu mel ni yëre yi am na ay jafe-jafe ak manquement yoo xamante ni am na lan mooy li nga xamante ni moom ngay woo nit ñi nga xamante ni ñooy defkatu lu baax yi di jàppale association bi ci ay yëre lan nga leen di wax ci yëre yi ndax yëre yi léeg-léeg ñu gis malade mental yi sol ay tuba yu cëkk wala ñu sol ay tuba yoo xamante ni en tant que membre di nekk ci yëre yi lan la def. waaw vraiment loolu rek mooy li nga xamante ni mooy souci bi parce que yenn saa yi da ngay génneel malade mental yëre mais daf koy xat. wala tubéy bi gàtt wala yëre bi ak tubéy bi dunduroo ñu ngi lancé appel képp koo xamante ni da ngay defal yàlla te yàlla ji rek tax lu fi waay def rek defaloo ko kenn sa bopp nga ko defal ñu gën a ñaan taxawu ak li nga xamante ne nii mooy jàppale bu baax a baax association mu jëm ci kaw ca kanam ci lu baax. tey ban message ngay lancé ñeel autorités yi jëm ci ñi am feebaru xel. waaw autorités yi maa ngi leen di lancé benn message muy message bu am importance parce que li ma gën a intéressé mooy malade mental yi nga xam ne ñu ngi leen di sàkku ci mbedd mi
vraiment loolu bëgg naa ngeen jàppale ñu ci bu baax a baax parce que doon na lu ma metti trop waaw ndax malade mental yi ñuy jàpp di leen sàkku ba di ci jëlee ay ëmb di leen bàyyi ñuy dem vraiment ñu ngi ciy lancé appel président de la république directement Macky Sall ñu ngi la ciy lancé appel bu baax a baax. tey jii bu fekkente ni génne nga yére ñu solal ko malade mental bi nga daj ci ab coono lem ko lemar ci ba mu sol mu rafet lan nga yëg. waaw vraiment loolu moom su ma ko defee damay kontaan parce que bu ñu leen gisee dañuy sol yenn saa ay 10 yére lépp tilim léegi bu ñu leen jëlee sang leen solalaat leen yére yow loolu sa fierté lay doon parce que lépp loo gis da nga koy xool ci bu doon yow la vraiment. jaajëf kenn ku ci nekk na ko xool ci bu doon mooma kii mooy Baye Ahmed Sougou nekk ci wat bi ak Baye As tey lan nga ñu mën a wax tey ci taxawaay bi nga xamante ni taxawu ngeen ko ci wat bi nga xamante ni ñu ngi koy wat malade mental. waaw agasaay kon Baye Pape di jaajëfal ñëpp wat bi moom comme niñ koy defee saa su ne rek ni ñuy taxawoo malade mental yi waaw toppatoo leen jéem leen a raxasal seen bopp bi ba ñu set wàññi leen seen karaw gi wat leen ba ñu set toppatoo leen toppatoo bu jaar yoon daal vraiment te bañ cee dagg kenn lépp rek ñu koy def ànd ceeg yërmande quoi. yan jafe-jafe ngeen di jànkoonteel ci wat ndax wat malade mental yombul. waaw wat malade mental yombul parce que yaa ngi sóoraale que ni mën na tëb à chaque instant il faut nga am vigilance boobu noonu mën nga sóoraale que ni mën naa def benn yëngatu boo xam ne mën na ko gaañ wala mën na la gaañ mën na cee dagg xam nga yooyu yëpp dañ koy sóoraale ci biir wat bi ba bu ñuy téye lancette bi rek dañuy oyofal suñu loxo bu baax a baax pour mën leen a wat yu set te duñ leen dagg. ndax seen i matériels yi ngeen war a liggéey ci terrain bi tondeuse yeeg lam yeeg yan mooy yi nga xamante ni moo leen manqué ngeen sàkk ci jaami yàlla yi jàppale ngeen. waaw lancette yu baax. parce que karaw yi tamit des fois day dëgëraay boo xam si ne day jéggi dayo il faut que lancette yi ñëw dañuy soxla tamit ay tondeuses yoo xam ne si ni sans câble la yi nga xam si ne dañuy chargé yooyu tamit dañ koy soxla ak ay détergent yi nga xam si ne moom la ñuy raxasee bopp malade mental yi ak lépp rek loo xam si ne nii jëm na ci wàllum wat rek ñu defal ko jaami yàlla parce que ñoom tamit ci société bi lañ bokk dañoo war a yëg seen bopp ci biir lépp daal loo xam si ne nii nit da koy jëfandikoo. tey ngeen am terrain boo xamante ni da ngeen koo bëgg a tabax ñeel malade mental yi nga xamante ni ñoo nekk ci Sénégal donte ni nit lu mu am lu mu bëri wala lu mu toll da koy sant yàlla tey bu fekk lan moo tax ba léegi terrain bi taxawu buñ lan ngeen ciy xaar finance pour da ngeen am problème financier wala nit ñee leen jàppale wala lan ngeen ciy xaar pour mën a tabax bërëb boobu. waaw Pape loolu dama ci sawar bu baax a baax parce que yaakaar naa mooy suñu mébét ñun ñëpp bépp membre ci association ànd taxaw ñu wéré di rek centre boobu noonu lay jooy yàkkamti lool mu taxaw te lépp rek li ko mën a taxawal mooy jaami yàlla yi jàpp ci de près ou de loin ñi nekk fii ci réew mi ak ñi nekk ci bitim réew problème yi nga xam ne nag moo tax centre bi taxawagul ba léegi problème mu finance la parce que centre bi ñu bëgg a tabax nekk na centre bu rëy boo xam ne ni day laaj koom bu bëree bëri mais koom boobu nag bu jaam ñëpp ku ci dugal sa loxo rek bu ñëpp dugalee seen loxo rek day daal di yomb waaw ñëpp xam na ni fondation métti na ciment cher na fer cher na te fondation commencé ko rek day laaj ay millions pour nga démarrer chantier boobu noonu parce que du chantier bu ndaw waaw du lu ndaw waaw parce que dafa nekk maison boo xam ne nii c'est une première maison bu ñuy construire Sénégal ñeel malade mental yi maison boo xam ne nii moom mooy accueillir ñi nga xam ne ñoo nekk ci mbedd mi toujours di fanaan ci mbedd yi nekk ci xam nga ci naaj beeg xiif beeg mar beeg tilim beeg dundu mbedd daal ak ni mu méttee comme ñi ko ñëpp xamee centre boobu nag dafa nekk centre boo xam ne mooy premier centre bu ñu bëgg a teg Sénégal boo xam ne ni maison pour les malades mentaux la waaw malades mentaux yi nekk ci biir réew mi yëpp dañ leen a bëgg a accueillir foofu noonu incha allah rabbi. incha allah rabbil alamin ñu ñëw ci malade bi nag moom dafa mel ni mi ngi bëggee soxna si na nga def. maa ngi lay nuyu. mbaa yaa ngi am jàmm. waaw. mu mel ni son bi ñu teg nii lan nga ciy wax. mën nga koo woy mën nga koo woy. Ndey Ngom laa tudd. dafa ñaaw. waaru naa si jamonoy tey jii. njeexle lool. tàggale ay sagoom. léegi kàddu yi nga xamante ni Aïda Samb wax na ko yow lan nga ci gën a jàpp loo xamante ni mooy tuuse sa xol lan la. man de dara jotuma sama yaay de faj na ma Kaolack la ne fa doon cette place bu ne jël na ko sëriñ bu ne yóbbu na ma fa Ndey Penda laa tudd waaw fa doon cette place bu ne sama yaay di ko sëriñ bu ne yóbbu na hôpital bu ne entré na ma fa yàllaa ñëwagul nag waaw. yaa ngi xaar yàlla ñëw. waaw sama yaay cette place bu ne dugal na ma sëriñ bu ne yóbbu na ma fa garage bu ne taxaw na fa ak man dem na ba pompier te garage boobu amatul cette place bu ne jël na ko ngir man ba yaroon nañ ma gànnaar ma ngi jee gànnaar rek li mën na juróom benn at. yow lan moo lay metti boo tëddee di nelaw lan ngay gént.
yàlla rek moo ñëw rek xanaa. feebar rek moo ñëw. waaw. daa mel ni hôpital bu ne tëral na ma fa. sëriñ bu ne dugal na ma fa. mu mel ni tey kontaan nga ci jëf ji la ànd taxawu ñu wéré di defal. man nga wéré di xel hôpital feebaru hôpital ak feebaru sëriñ la waaye dara jotuma. mais tey kontaan nga ci liñ la defal nii. man bañ ma wëree buntu gendarmerie ay bandi laa ko yaakaar moo tax ma doon yooxu. ndeysaan kon kontaan nga de. ndeysaan ànd taxawu ñu wéré di ngay am foofu xam naa ne ami internet yi seen xol a ngi sedd ndeysaan nee na bi mu ñu gisee rek ay bandi la ñu tegoon waaye ginnaaw bi ñu la taxawoo ba pare daa mel ni sant nga bay fecc de. waaw. acca gars yi nañu. yi ma summi ni leen buñ ko sànni nañ ko def si yéreem. baax na incha allah acca kon gars yi dellu ci terrain bi ngir dem yóbbu malade yi nga xamante ne ñoom lañ indi woon ci kanam ñu am deuxième partie bi ak yeneen membres yi nekk ci bâche bi ñoom Ramatoulaye ñi nekk ci barkelu yi soxna yi ñoom ñëpp wax dëgg yàlla nekk ay jàmbaar ñu àndandoo ak yéen deuxième partie bi. moom ma ngay defar adduwaasam waaye man dof bi bu ma nekkee ci mbedd mi kenn duma lijjanti man dof bi sonn naa lool ay ku may dimbali te yàlla tax ñun de melokaan bii ñu mel moo tax ku ñu tàllal loxo doo ñu sarax ay waaye man dof bi soxla naa seen ndimbal li ñu waroon a lekk ci biir kër yi moom la ñuy tegal ca mbalit ma moom la ñuy dem di jëli li ñu waroon a lekk ci biir kër yi moom la ñuy tegal ca mbalit ma moom la ñuy dem di jëli léeg-léeg sama bopp bi metti lool ma daw dem ci hôpital bu ma jublu ñu ne ma boo amul koo àndal fii doo fi dugg ma ni léeg-léeg sama bopp bi metti bi daanel ma yàlla dogal ma dem ci hôpital bu ma jublu ñu ne ma fii boo amul koo àndal doo fi dugg ay waaye ñun dof yi jaaxle nañ lool bat bu ñaaw bi ngeen ñuy xool warul ci yéen xanaa xamu leen ni ñun ñooy jaamukaayu yàlla ci yéen yàlla nee na sama jaam ñi ñoo ma gënal lu dul ñoom waaye yéen ngeen jël ñu gën a leñoog mala yi nga xamante ni tey ci ñoom ngeen yaakaar xeewal gu ngeen di dunde moo tax ngeen fat leen ci biir kër yi li mala yi waroon a lekk ca bedd ma moom ngeen leen di tegal ci biir kër yi utal leen nekk bu baax ngir xaalis ba ngeen yaakaar ci ñoom waaye ñun li ñu waroon a lekk ci biir kër yi moom la ñuy tegal ca mbalit ma moom la ñuy dem di jëli ay waay ñun daf yi soxla nañ ndimbal ay waay dimbali leen ñu te yàlla rek tax xanaa xamu leen ni ñun ñooy jaamukaayu yàlla ci yéen ndax xanaa déggu leen yàlla nee na ku la yàlla jaam bu xiif nga jox ko mu lekk te yàlla rek tax moo ko gënal nga tabaxal ko junniy jàkk ay waay dimbali leen ñu te yàlla tax xool ma fi ma toll nii am naa 20 fukki at ak ñaar sama morom yëpp dugg nañ néegu góor ba am soxna ba am seenub njaboot waaye tawat bii ñu yàlla tega tax ku ñu daw bëgg la sax nga daal ñuy toroxal ñetti xeetu lekk yi kenn ku nekk ci yéen mënta mucc ci yéen te kenn ku mu manqué ci yéen noo mënti def di nga ko lijjanti ba am ko su ngeen xëyee te ndekki wu leen di ngeen di sonn lool ma ne su ngeen xëyee te añu leen fu ngeen mënti dugg da ngeen lijjanti lu ngeen añee ma ne su ngeen toogee te reeru leen fu ngeen mënti dugg da ngeen fa dugg lijjanti lu ngeen reere man dof bi maa ngi leen di laaj ana ñun fan la ñuy reere ñaari weeru yàlla ngi nii lekkuñu naanuñu xool leen ma sama tànk baa ngi nii gaañu te kenn ci yéen du ma romb ba xelam dem ci bu gaañu woon waa ànd taxawu ñu wéré di liggéeyal ngeen yàlla ci ñun waaye yàlla am ngeen ngërmandeem xoolal dañuy nga xamante ni dañuy jóg di lijjanti ngir sacrifier ñu ma ne ana adduna bi tey lan moo fi jar ngay ut alal ba di ko toroxal sa moroomu jaam ma ne yow mi ma liggéey ana tey lii ma dal lan la def ci yow bu dee bànneexu adduna rek yow doo nit
nga yóbbu ma ci sëriñu tariyaax bi mu yóbbu la nga daa di dem mu bindal la nga sëf ma ci benn bërëb may xëy di dox suba ba jant so duma xam fan laa jublu xool leen nawet bi ni mu mettee taw bi ni mu baree yooyu ni ñu baree kenn ku nekk ci yéen boo tawtee bala ngaa tëdd sangu waaye ñun rek ñooy tawte dëkk ci nawet bi ba nawet bi jeex xool leen yooyu ni mu baree sama yaram bi yëpp yàqu na waxuma la ay yoo waaye ay yamb sax dañ may mat su may wane sama njaaxle ñu may filmer di ma dugal ci internet bi yow mi ma dugal ci internet bi xanaa gisoo sa wayjur xamoon ni li ma dal xanaa xamoon ni sa wayjur woowu mucc ci ma ni dundu gu sotteegul lu nekk xaj na ca ay waay dimbali leen ma waral leen ma saay mbokk namm naa leen ay waay man dof bi namm naa samay mbokk waral leen ma saay mbokk namm naa leen mbedd mi ñu dëkk du kër li ñu fiy daj keneen ku dul ñun mënu koo daj ndax xamuloo lu ñu fiy daj ay waay man dof bi namm naa saay mbokk waral ma leen waaye ñoom de boo demee ni sax dañoo jàpp ni dama faatu moo tax ñu fàtte ma ay waay man dof bi namm naa samay mbokk ma ni boo demee ñoom dañoo jàpp ni sax dama faatu moo tax ñu fàtte ma bëgg gi ma leen bëgg warul woon a tax ngeen abandonné ma ni rab yii nga xamante ni ñoom lay gis ñu may daaneel ñàkk a muuru rek ñoo ma ko yóbbee bu fekkoonte ni maa ngi jaamu yàlla ni ma waree tey muur saa bopp bi kon wallaahi gëm naa ne duñu am fu ñu jaar ba dugg di ma sonal ba may génn ci mbedd mi ma ni faru rab bii ma am ni muy tëddeeg man ñaaw na lool li ko indi mooy man de dama sàgganoon di sol yëre yu bon lool ma ni man de rab bu bon wii ma amee li ma ko indil mooy xanaa yëre yu bon yi ma daan sol ba tax rab bi nab ma xool ma toll naa fu ma war a amee jëkkër waaye nit ñi dañuy dox ba heure bu leen neex ñoom xooluñu xale la wala mag laa léeg-léeg juróom-ñaari nit tëdde ma du ma mën a wax te du ma ko mën a kalaame ci yoon ay waay ñun dof yi jële leen ñu ci mbedd mi te xam ni mbedd mi du kër ma ni léeg-léeg nit ñëw jël sama tànk bi dagg ko ngir sëriñ bëgg ko digal xanaa fàttalikuwul yombal xiyaam bu ñu taxawee ca kanam borom bi ma ni man dof bi léeg-léeg damay toog sax di xalaat naan waa man lii ma dal ba tax ku ma romb seexlu ma lan laa def yàlla ba mu yàgg ma ni sax loolu day yàq sama ngëm tawat bii ñu yàlla teg ëllëg yombal xiyaam àjjana la ñu jëm léeg-léeg kay li may jaaxal mooy damay toog xool ñii mu dalul ana ñoom ban xalaat lañu fas yéenee am ci ñun ma xool ne dañ ñuy tax dañ ñuy sànni dañ ñuy toroxal lépp luy jëf ju ñaaw dañ ñu koy def ay waay man dof bi namm naa saay mbokk am réew muñ bëgg réew ma dox lool ma ni boo fa demee doo gis seeni dof ca mbedd ma yéen amu leen solution ci ñun waaye ànd taxawu ñu wéré di am nañ solution ci ñun dañu leen di xas di leen saaga di leen tufli waaye kenn ci ñoom duñu seexlu ma ni ñun dof yi dañu leen di xas di leen tufli di leen dóor di leen saaga waaye keroog lañ ñuy gën a dimbali ndimbal koo tane la waaye ku la tane war laa dimbali ma ni amul leen solution ci ñun waaye ànd taxawu ñu wéri di am nañ solution ci ñun jox leen matuwaay jox leen doole ñu ut bërëb buñ ñu fat ñoom de soxla wuñ yéen seeni alal li ñu bëgg rek mooy fuñ ñu dugal dañu sangaka toppatoo suñuy lekk dara du manqué ngir ñu mën di tëdd sax bay nelaw
ma ni ñii kay ñoo yayoo ndippale ñii ñoo yayoo taxawu waaye xam naa ni seen liggéey bii doo leen ci wéet ndax ku wéet ci ñun dana ñëw ànd ak yéen waa ànd taxawu ñu wére di gàcce ngalaama yéen man Dof bi li ma leen di xelal kay mooy jëli leen seen mbokk yi nekk ci mbedd mi da ngeen xam ni mbedd mi du kër lu ñu naqaree dëkkal téye leen ngir xam ni yàlla moo leen teg tawat bi boo demee Dof bi nekk ci koñ bi waa koñ bi xamuñu ni yàlla moo ko fa wàcce muy aar waa koñ waaye ku romb ci ñoom daal di jël aw xeer daal di koy sànni mu nangu muñ te yàlla rek tax man Dof bi maa ngi leen di ñaan kenn ku gis kenn ci ñun ku ngeen gis ci ñun na ngeen ko dimbali ci lu mu lekk bu dee heure ndekki ay waay man Dof bi maa ngi leen di ñaan kenn ku ngeen gis ci ñun bu dee heure añ la maa ngi leen di ñaan ngeen jox ko mu añ xam ni xiif moo ko indi foofu man Dof bi maa ngi leen di ñaan bu dee heure reer ku ngeen gis seen buntu kër na ngeen xam ni xiif moo ko indi foofu man Dof bi maa ngi leen di ñaan ku ngeen gis ci nawet bi seen wetu kër dimbali leen ko bu ngeen ko mënta fat sax wotal leen ko baas bu ko tiim man Dof bi maa ngi leen di ñaan ku ngeen gis ci mbedd mi jamonoy sedd bi na ngeen xam ni jaaxle rek moo ko indi foofu saa bu 2 heures du matin jotee ngeen dugg seen néeg yi daal di fatu sangoo seen mbalaan mu diis bu ngeen xëyee sant ku leen neex natt leen seen bopp ci ñun kenn leen fanaan ci mbedd mi ngeen xool li ñuy daj waaye bir na ma ni kenn ku nekk ci yéen mënu leen man Dof bi jaaxle naa lool ñaari at a ngi nii mooy war samay mbokk gisuma leen ñaari at a ngi nii samay mbokk jéemuñu maa wër ku leen laaj ana Moodu ñu ni ko Dof na ma nga ca mbedd ma léeg-léeg ñu ramasse ñu dajale ñu ci camion dugal ñu ci yóbbu ñu ci àll bu sori sànni ñu fa ñii jaar ci àll bi bukki yi lekk leen ñii daal di dellu ci dëkk yi moo tax yenn dëkk yi ci Sénégal moo gën a bëri Dof man Dof bi maa ngi leen di ñaan tur wii ngeen ñu tuddee tudduñu ko yàlla tuddee nañu tur sunuy baay tuddee nañu tur waaye tawat bii ñu yàlla tega tax ngeen daal di ñuy tuddee Dof yi sànni ñu ci mbedd ma xam ni ñun ay Dof lañ Dof bi nekk seen biir du lekk du naan saa bu ngeen xëyee yéen ngi koy toroxal Dof bi nekk ci mbedd mi sonn na lool ay waay yow mi jëfandikoo yamba bàyyi ko te yàlla tax boo xamoon li nekk fii ñu dëkk nii wallaay doo fi ñëw ki nekk ci biir kaso bee xam la waa kaso bi di daj waaye civil bi nekk ci biti moom xamul li ci biir lu fa xew nee nañ la boo toxee yamba ñaari at lañ lay tëj waaye wallaay boo toxee yamba ba Dof billahi 20 fukki at la la yàlla lay tëj man Dof bi dama jooy ba mu ma yeroon ngoñ fu ma xalaat dem naa fa samay mbokk duñ ma wari ay namm naa samay mbokk ay man Dof bi namm naa samay mbokk ay waral leen ma samay mbokk ma ñibbi ci samay mbokk ma ni boo demee dañoo jàpp ni dama faatu moo tax ñu fàtte ma dee leen ñu dimbali ci ay yére yu ñu sol léeg-léeg ñu sol ay yére 20 fukki at ba yére yi kole sunu yaram yi waaye kenn duñu fa fekk di ñu dimbali man Dof bi tawat bi ma yàlla teg tawat la ni yeneen tawat yi gisuma kenn ci yéen koo xamante ni dafa amee tuberculose ñu abandonné ko mu nekk ci mbedd mi gisuma kenn ci yéen ko amee feebaru sida ñu abandonné ko ci mbedd mi gisuma kenn koo xamante ni dafa sibiru ñu abandonné ko ci mbedd mi lu dul jël ko di ko yóbbu ci hôpital yi ñun Dof yi feebaru xel lañu yàlla teg ñun Dof yi feebaru xel rek lañu yàlla teg fi ngeen ñu teg sax waru leen foo woon a teg benn tawat ndax ki amee tuberculose boo waxee mu tontu la
ki amee sida boo waxee mu tontu la ma ne kii siburu boo waxee moom mu tontu la waaye ñun dof yi boo waxee ñun duñu la tontu moo tax ngeen sànni ñu ca mbedd ma boo demee ci yeneen réew yi doo gis seeni dof ci mbedd mi ndax dañoo xam ni feebaru xel feebar la ni yeneen feebar yi Sénégal rek ñoo xam ni ñoo jàpp ni feebaru xel du feebar moo tax képp ku mu dal dañ lay mujj sànni ci mbedd mi yow mi nga xamante ni yaa ma liggéey ba tax ma ñëw ci monde bi ana tey lan la def nga di ma gis may dox ci mbedd mi di soli sagar suba ba jant so damay xëy di dox suba ba jant so du ma xam fan laay yenn fan laay fanaan ma ne loolu ma dal ana lan la def yow mi ma liggéey ma ne yow mi ma liggéey loolu ana lan la def yow mi ma liggéey ana loolu lan la def tawat bu metti bii ma dal yàlla moo ma ko teg dama ci def lenn lu dul sante ko yàlla kon taalib bi Pape Niang moo leen ko jagleel jëmale ko ci képp ku am tawatu wéré di xel taalib bi Pape Niang moo leen ko tegal ngir jëmale ko ci képp koo xamante ni am nga mbokk mu nekk ci mbedd mi xam leen ni mbedd mi du kër te tawat bii ñu yàlla teg defuñu lenn yàlla ba tax yàlla teg ñu ko moo tax suñu gisee ànd taxawu ñu wéré di jëm ci ñun dañuy xam ni ndimbalu yàlla yegsi na ci ñun ndax ñoom rek ñoo ñuy jël di ñu dimbali te yàlla rek tax sama xel sëf ma ci dooj génne ma sama biir kër maak sama njaboot takkale maak sama famille lu ma gode ci mbedd mi lay fanaane ci yàlla waaye waatal sa xel ci yàlla te xam ne ëllëg yamal xiyaam jëf ju baax rek ay tax nga jàll yow mi ma liggéey ba ma dox sa biir kër ut sa njaboot te doo dox ba xoof maa ngi nii torox def la ay mbokk ndax feebaru xel bi ma yàlla teg tax ñu bedd ma génne ma seen biir ma nekk ci mbedd mi di dox yeneen allée yow li lépp yaa ma ko teg maa ngi nii xam ne tuma lu nëbb wala lu faax lu weng wala lu jub yow sama waay lii metti na lii ma teg ni deli lii metti na lii ma teg ni deli lii metti na sëriñ bu bon di jëf ju bon yàq doomu jàmbur ba noppi di wër ci koñ bi naan da doon tux bon seytaane mi leen jay ba tax ngeen sëf ma ci dëj bu ëllëgee dina leen fa tey leen a mëy bàyyi leen ak seen bopp xam ngeen sax li leen fay xaar kon jarul lista xaar bàmmeel buy tàkk bay sa xaar gisuma lu ko fi jar fii ci duniyaa du alal du kër du lu tax nga war a mën a tayle sa dund ci ay bàkkaar li la ko jaral dakaa jarul ëllëg yombal xiyaam ay ngoroy leen di xaar ne lii metti na lii koy soofi ne lii metti na brother man na nga moytu bépp xeetu feebar bu la mën a yóbbee bii feebar àndal rek sa xel te not sa bakkan ndax bët yeniwul waaye xam na lu bopp attan feebaru xel bul ko ambal di ko lor kii manta wana lor kii warta yore doom ndax àndul ak sa doom galaw waay sama waay nang ko xoolee batu yaay rakk wala mag bul ko def yëfu saay saay bul ci jéema teg sa nafsu leen ko teg ni deli lii metti na leen ko def ni deli lii metti na feebaru
dooj génne ma sama biir kër tas sama njaboot nakale ma ak sama famille lu mu gode gode ci mbedd mi laay fanaane dañu ma naawtal yóbbu sama xel sëf ma ci dooj génne ma sama biir kër tas sama njaboot nakale ma ak sama famille lu mu gode gode ci mbedd mi laay fanaane sa waay le may dondone le maintenant le maintenant sama xel sëf ma ci dooj génne ma sama biir kër ma sama njaboot takale ma sama famille lu ma gode gode ci mbedd mi laay fanaane ci yàlla waaye waatal sa xel ci yàlla te xam ne ëllëg yamal xiyaam jëf ju baax rek ay tax nga jàll yow mi ma liggéey ba ma toog sa biir kër us sa njaboot to doo fa xoof maa ngi ni torox def la ay mbokk ndax feebaru xel bi ma yàlla teg tax ñu bedd ma génne ma seen biir ma nekk ci mbedd mi di dox yeneen allée yow li lépp yaa ma ko teg maa ngi ni xametuma lu nëbb wala lu forox lu yeng wala lu jub yow sama waay lii metti na ali ma teg ni deli lii metti na ali ma teg ni deli lii metti na sëriñ bu bon di jëf ju bon yàq doomu jàmbur ba noppi di wër ci koñ bi naan da doon tux bon seytaane mi leen jay ba tax ngeen sëf ma ci doj bu ëllëgee dina leen fa tey leen a may bàyyi leen ak seen bopp xam ngeen sax li leen fay xaar kon jarul lista xaar bàmmeel buy tàkk bay sa xaar gisuma lu ko fi jar fii ci duniyaa du alal du kër du lu tax nga war a mën a tayle sa dund ci ay bàkkaar li la ko jaral dakaa jarul ëllëg yombal xiyaam ay doy leen di xaar Nelly, lii metti na lii koy soof ni Nelly, lii metti na brother man na nga moytu bépp xeetu sinebar bu la mën a yóbbee bii feebar àndal rek sa xel te not sa bakkan ndax bët yeniwul waaye xam na lu bopp attan feebaru xel bul ko ambal di ko lor kii manta wana lor kii warta yore doom ndax àndul ak sa doom galaw waay sama waay nang ko xoolee batu yaay rakk wala mag bul ko def yëfu saay saay bul ci jéema teg sa nafsu leen ko teg ni deli lii metti na leen ko def ni deli lii metti na sama xel sëf ma ci dooj génne ma sama biir kër tas sama njaboot nakale ma ak sama famille lu mu gode gode ci mbedd mi laay fanaane dañu ma naawtal yóbbu sama xel sëf ma ci dooj génne ma sama biir kër tas sama njaboot nakale ma ak sama famille lu mu gode gode
ñoo ngi dellu di santaat yàlla cant goo xamante ni am na tàmbali waaye amul fu mu yam ndax li ko waral mooy màgg teg gi nga xamante ni association Ànd Taxawu Ñu Wéradi màgg na ko association bi dund ñeenti at ci ren te amaguñu benn appui boo xamante ni jóge na ci gouvernement wala jóge na ministère de la santé wala jóge na ci ay kilifa diine wala kilifa aada te yaakaar naa lii nga xamante ni moom la ndawi association Ànd Taxawu Ñu Wéradi di def nekk na loo xamante ni jaamu yàlla gu màgg la ndax néew na ñu déglu ay borom xam-xam ñu wax ci jaamu yàlla ba noppi ba seeni wax jeex te waxuñu jaamu yàlla ci jaamam ñi lii nga xamante ni association Ànd Taxawu Ñu Wéradi ñu ngi koy def dañ koy def ak xol bu rafet dañ koy def ak yërmande dañu koy def di ko jaamoo yàlla te yàlla rek tax xam ngeen ni lii premier voyage bi gis ngeen ni li ñu indi ci ay malade mental war naa mat fukki malade mental ak juróom mbaa mu ëpp ko ñaareelu voyage bi ñu def li ñu indi ci malade mental mat na ñaar fukk wala boog li ko manqué bariwul te ndaw yi nga xamante ni ñoom ñëpp ñooy taxawu malade mental yi di ko def ak xol bu rafet di ko def ak yërmande di ko def te xam ni ñii ñu koy defal kat ay jaami yàlla lañ yoo xamante ni suñ borom rek moom moo leen teg nattu ndaw yii de amul kenn koo xamante ni bi ngay xëy si fay nañ la journée wala ñu dig la dépense wala ñu dig la dara amaana ñoom ñi nga xamante ni ñooy ñëw ñooy indaale seeni ñaq ñooy indaale seeni dërëm ñooy indaale seeni ñaar dërëm ñu ànd ak ay soxna yu jàmbaare ay soxna yu baax ay soxna yoo xamante ni laabir tey su leen neexoon jamono bii nga xamante ni association baa ngi koy dund ci terrain bi heure añ weesu na bu yàgg waaye doo dégg kenn jàmbat xiif ndax malade mental bi ñu indi xamuñu ndax ndékki na xamuñu ndax reer na démb xamuñu ndax añ na xamuñu ndax am na dara lu koy metti kon yaakaar naa képp koo xamante ni yaa ngi jaamu yàlla te sa biir jaamu yàlla gi ngay jaamu yàlla séddaloo ci yàlla ci jaamam ñii damay wax ni sa jaamu yàlla googu des na ndax bëri na borom xam-xam yoo xam ne boo leen laajee jaamu yàlla ñu ne la jaamu yàlla daal mooy jaamu yàlla ci jaamam ñi julli gi ñuy def baax na lool waaye pour ñun la koor gi ñuy def baax na lool waaye pour ñun la natt asaka geek joxe muurum koor geek aj màkk geek loolee lépp pour ñun la kon ana lan la ñuy defal yàlla aqimu salaata inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar julli geek woor geek asaka geek joxe muurum koor geek aj màkk geek loolee lépp ci ñun doomu aadama yi la jëm lan moo jëm ci yàlla nag mooy jaamu yàlla ci jaamam ñii nga xamante ni dañoo tële dañoo xiif dañoo jaaxle dañoo rafle dañoo sonn xoolal jëmm ji fi ñu ko fekk ci marché bi nga xamante ni mooy marché bu mag bu Thiès lii fi taaju lépp ci ay bagages ci kawam lañ ko fekk bagages yi yëpp boo ko doon tey peese lu mu gàtt-gàtt ëpp na juróom fukki kilo mu diisoon ci kawam lool nit ñi daan ko gis ak moom kenn musu ko cee teggi kenn musul wàññi ay sagaram kenn musul bàyyi xel ni kii lii mu yàpp ni diis na ci kawam diis goo xamante ne nii ñoom ñi nga xamante ni ñoom la dëkkal ñoom rek ñoo ko waroon a muccal ci lii damay wax ni association Ànd Taxawu Ñu Wéradi lii ñuy def du kiraama fu ñu dem nit ñi dañ ñuy wër ndax yéemu ci yàlla ngir lan ñii nga xamante ni société bi dañ leen a beddi environnement bi wan leen ginnaaw nit ñi bàyyi leen seeni mbokk di leen daw ñenn ci ay doomu aadama di leen tëggal di leen feccal di leen toroxal di leen doyadal di leen gorojal te lii nga xamante ni moom la leen yàlla suñu borom teg
du seen yaafus moo tax yàlla teg leen ko du suñu daraja ñun moo tax yàlla bàyyi ñu ak suñu xel kon message bi may lancé jëm ci képp kuy doomu aadama rawatina ñi nekk ci biir kër gi koo gis mu nekk ci mbedd mi rek ci biir kër la bàyyeekoo kon ñi ci biir kër yi nañ góorgóorlu te xam ni ñii nga xamante ni ñoo am feebaru xel tawat bii leen dal mooy dundal ñoom seenug wér feebar bii mooy dundal ñoom seenug wér kon dañ leen a war a jàpp téye leen boole leen ci suñu bopp lu ñu naqaree nekkal képp ku ci am mbokk moo xamante ni dafa amee sida da nga koy suturaal nëbbal ko ba noppi muy jël ay garabam nga di ko accompagner ba kenn du ko xamal képp koo xamante ni am na beneen feebar bu mu mënti doon tey xoolal ki nga xamante ni mooy sama doom Baye Fadel Niang bu Dakar ba social xoolal kër yi muy dem yëpp ba tey dalay jàngalaat àdduna bépp feebar bu mu mënti doon nit ki day ànd ak mbokkam di ko ci gunge dem ba amatuñu dara luñ ci def ñu kon ne di ko gunge dem ba koy yalwaanal ngir fajal ko tawat boobu nga xamante ni moom la ko yàlla suñu borom teg ana kan moo ko defagum ci malade mental yi ana kan moo ko defagum ci ñii nga xamante ni dañoo amee tawatu wéri di xel damay wax ni feebaru xel moo gën a metti sida feebaru xel moo gën a metti coronavirus feebaru xel moo gën a metti mboolem tawat bu jàll di teg ab jaam feebaru xel moo ko gën a metti rawatina nag mbokk yi ñoo koy yokk état war a gëstu ñii xam ni ay ndawi réewam lañ Sénégal bu ñu bëggoon naataange gi yokku dëgg mooy dañuy jële malade mental yi ci mbedd yi jël leen ut leen ci ay centre de yu ñu leen mën a denc xam nañ ni amalatuñ njëriñ société bi loolu la ñuy wax waaye est-ce que sunu borom nëbbul ci ñoom baatin boo xamante ni lay naatal Sénégal sunu borom mi ngi ko bàyyi ci seeni loxo ndax yow mi nga xamante ni sunu borom may na la ak wér nga mën a xëcc sa buntu néeg na la leer ni bàyyi nga téeméeri junni doomu aadama yoo xamante ni amuñu néeg bu ñu fanaan nga yéeg ci sa kaw lal am na téeméeri junni doomu aadama yoo xamante ni amuñu lu ñu sàngoo nga daal di tëdd nelaw ba bët set am na téeméeri junni doomu aadama yoo xamante ni ñu ngi dëkk ci mbedd mi jamono bi ngay nelaw sunu boroom a ngi wàcc ci ñoom ay kéemtaan ki yërmande yàllaa ngi leen di won ay xarbaax kon ñooñu dañ leen a war a jël boole la sunu bopp téye leen ndax kenn mënta toog di muñ xiif wala mar añ reer ndékki rawatina ak set ñoom nga gis leen ñuy toog ay atu yàlla duñu sangu ay atu yàlla duñu faju ay atu yàlla ñu dëkk di leen tooñ ay atu yàlla ñu di leen sàkku ay atu yàlla ñuy ëmb ci mbedd yi ay atu yàlla ñuy dund ak métit yooyu noonu ñii di ci jaare ñàkk seen bakkan ñii di ci jaare di sànku ñii di ci jaare ñuy nangu seeni doom ñii ñu ciy jaare nit ñi di leen sàkku di leen gaañ te du tax ba tey ñi ci war a wax ci ñu bari dañ koy wax Sénégal te man gëm naa ko ànd taxawu ñu wéradi ku leen jiitu àjjana rek da nga leen a njëkk a faatu ndax dañ koy def te yàlla rek tax sàkkuwuñ ci daraja sàkkuwuñ ci alal ndax ñii bu doon alal rek amuñu ko léegi am na malade mental bu nu jàpp fekk ci moom lu tolloog 1,000 junni jël ko ak xaalisam dem ba ci ay mbokkam jébbal leen ko te yàlla tax kon kookee soxlawul lu jóge ci malade mental yi ñëw ci moom waaye day sàkku lu jóge ci ñi ànd ak seen xel ñëw ci malade mental yi ngir mu doon yërmande ci ñoom ñii fi daje ñëpp day képp ku ci pare foo romb ñu ni la tey dangaa mel ni nit te pourtant nit la woon tawat la ko yàlla wàcce moo tax nga dàq turu nit boobu tudde ko dof bi mu dëkk ak dof googu noonu ba dof ci biir boppam dem ba moom gedd na société bi kon ànd taxawu ñu wéradi gàcce ngalaama yéen kenn amul seen fay yal na leen yàlla fay jaa ngeen jëf. man dof bi ak samay moroom ñoo ñëw di leen nuyoo si
liggéey bu rëy bi ngeen jëmale ci ñun rafet na ndax fu ngeen toll yéen a ngi xëy suba ba jant so di ñu lijjanti ñi nekk ci diaspora bi seen liggéey rafet na lool ndax kenn ku nekk ci ñoom mi ngi ut ndimbal ngir teral ñu jéem ñoo faj ba ñu dellu si waat ci sunuy xel waaye ñi nekk Sénégal nag ñoom ñi ngi xëy di ñu lijjanti fu ñu nekk ñu fay jële di ñu yóbbu ci hôpital yi di ñu faj te yàlla rekk tax ma ni waa ànd taxawu ñu wére di am ngeen ngërmande yàlla ma ni tawat bii ñu yàlla teg moo tax ku ñu romb seexluñu jaar naa ci moor xaw ma nu mu sant nee na ma jaar ngeen fa jaar naa ci ay da xaw ma fu mu dëkk nee na ma jaar ngeen fa liggéey bu rëy bi ngeen def ci Ibrahima Samb ñun ñëpp ñu ngi koy xaar ci yéen ndax jële ngeen ko ci mbedd mi faj ko ba mu wér lii ngeen di def Sénégal kenn mësu ko fee def ku dul yéen ba ma feebaree ba léegi kenn mësuma fekk ci mbedd mi di ma faj lu dul di ma toroxal ak sànne ka saaga léeg-léeg nga bëgg teral sa doom daa di koy jox xeer ni ko dàqal dox bu ñuul bii ndax dalay xatal sama léeg-léeg sama biir buy metti bi daaneel ma fu ma tëdd di wañaaru ngir bëgg ku ma fa fekk dimbali ma ñu ni ma dàqal dof bu ñuul bii dañuy xatal ma ni léeg-léeg sama biir buy metti bi daaneel ma te fu ma tëdd di wañaaru ñu ni ma dàqal dof bu tilim bii dañuy xatal ay waay man dof bi sonn naa ay waay man dof bi jaaxle naa ñaari weer a ngi nii lekkuma naanuma loolee tax yéen ngeen ci fekk ñu ci mbedd mi di ñu dimbali ay waay man dof bi namm naa saay bokk wala leen ma dellu ca mbedd mii ñu dëkk du kër ndax képp ku say mbokk génne kay xanaa foo dem ñu war laa mën a génne yow mi nga xamante ni yaa ma yóbbu ci sëriñ liggéey ma tey jii li ma dal ana lan la def ci yow xanaa kay dooni métit wi moo lay reeloo moo lay bégloo ma nekk ci mbedd mi jommi lool yow mi ñëwagul fii ma nekk nii li la fii indi nga la bu ko def ma ni lépp lu ñuy jaay tamu lay taqaleeg sa xel tas njëg ga seer lool ma ni bàyyi ko waay ay waay man dof bi sonn naa lool ay waay man dof bi jaaxle naa lool juróom ñaari feebar a ngi nii dal ma xam naa ni damay faatu te kenn ku mu daloon ci yéen xam naa ni doo yendu ta faatu woo Skill Bobbies.
Rescue Bodies.